parce que équipe boo si nekkee ñu defal la lu ne nga jël fa lu ne tey pour man boo demee ba arrêté compétition yooyu war nga leen gën a mën a ñaax parce que tey man boo xoolee équipe bu Dakar bi ñu toogee wax ma ni ma ren jii doo ñu may dernière chance ma leen ni non ren sama staff ñi ma leen wax damay demaat drapeau chef parce que daaw dama bàyyi woon bi ma arrêté ñu dem fekk boobu ñoom ku ñuy jël équipe Dakar rek dañ may woon ni ma kii lañ bëgg lii lañ bëgg lii lañ bëgg ma wax si sama xalaat donc nag du li ma wax la ñuy def mais sama xalaat te yaakaar nañ ma si te dañ ci kii bi ñu demee ba noonu si laa leen ni pourquoi pas ngeen aj Elas mën na bëre 120 kilos bi Sini mën na bëre 100 kilos bi ñu ma ni non Sini 120 kilos ma ne ni wallaay mën na ko bëre parce que gis naa ko xam naa li muy prouvé gis naa idée bi yaa ko joxe billaahi wallaay ma leen ni Sini mën na bëre te puis Mbaye Diop da doon wàññi poids yi métti presque ay 9 kilos ma leen ni 86 kilos yi mënuñu ko jël leen Mbaye Diop mais ñaari booy yi mujjee jël maîtriser wu ma leen mais nouvellement man Pape kii la Pape Ngom booy bi bëri turux yi ak Assane booy bu ndaw bi ak Assane boo xoolee man sama problème bi yëpp si ñooñu la nekkoon effectivement parce que man dama doon mosoon gëm ni boo xoolee ku si mel ni Sini ak Mbaye dama leen wóolu boo xamante ni tey ma bokk ak ñoom équipe ferte laa si am ndax damay xam fi ñuy demee damay xam tamit fi ñu toll fu ñu toll ay champion lañ moo tax bi may leen nekkee capitaine te damay noonu booy de bu mënee bu méttee rek marqué leen même suuf gi parfois duñu am dara mais ñoom dañuy ñëw assuré boo xoolee Fatick daaw noonu lañ defoon 2-0 lañ door mais bi si ñëwee def quoi ñu remontada waaw bi ñu demee ba noonu si lañ toog affaire yooyu Barça yooyu quoi lañ def affaire Barça yi loolu yàgg na Dakar yàgg na Dakar moo tax remontada moom ren moom Barça ko non dañ ko copier ren nag ñoo ko moom d'accord dañoo tegle ñaari at di leen ko def mais ren nag ñoo ko moom man ren ñu jël ko si nangu rek nañ nangu rek ren moom dañ waaw mais ñoom ñetti coupe lañ am balaa may dog ñun daaw 7 lañ am nañ def nag waaw loolu moom dëgg la bi ñu demee ba dem final après si laa leen woo xam fekk boobu ñuy déggante journée ma leen ni li mën a wóor ba wóor mooy jëkkante la quoi Kaolack du Fatick bi ngeen di dugal 2 mu di ko jëli Kaolack yombewul wax nga leen loolu wax naa leen loolu mais man dogguma la dama ne bi ñu bari Fatick def 2 dama ne leen li Fatick am si Dakar su ko Kaolack amee da koy gagné la preuve bi ñu amee 2-0 Aldiouma Diouf di ajma coach Dakar dafa doon jubilé xam na ne 3 yi des surtout Papa Ngane pour si ni daan ko dina jafe waaw peut-être fay sax mën na garaaw El Hadj Ndiaye amul ko mais Papa Ngane pour ñu daan ko si foofu donc man dama mosoon gëm ni bu Dakar amee benn si suuf da koy jëli waaw parce que bu dul dara Mbaye day dugal Mbaye Sini ak Papa Ngane man dama gëmoon ni day métti trop Papa Ngane dafa mën drapeau bi rawatina ñu ni suba la final moo tax sóoraale moo woon Sini moo tax li ko Papa Ngane de bettu ma quoi mais dama doon xalaat balaa booba ñu am 2 Elas bu ñu demee Elas da koy rectifier te boo xoolee li ma doon xalaat loolu moo nekk 2-0 yi maanaam bu ñu amoon benn suuf kon Elas mais li nga wax ni de bi mooyee Kayre lendemain dama ko félicité dama ko nekk sa point faible sa moyen faible mooy 66 war na ko doonte nag Pape moom 66 si individuel moom moo dem final ñàkk digganteem ak Cheikh Sadibou Sarr bu Fatick mais foofu moo doon mooy faible Dakar mooy faible Dakar parce que moom laa leen da dama leen woo après si laa leen ni booy Elas il est temps ngeen wax ak ñaari booy suuf li ñu gëm compétition bi demeewul noonu waaw parce que faaw ñu gëm ni xam ni jëkkante la bëri xale doo fi ne naaka defal nii non jëkkante la defal li nga mën nga exploité ka effectivement comprendre boo xoolee Cheikh Sadibou Sarr day tax mu neex ma moom li mu gëm lay def li mu mën lay def man jàpp naa ne c'est le meilleur joueur c'est le mooy amul catégorie boobu moo si man moom rek moo dem ba jeex amul defet te noonu la ko defee daaw yi mu daan ay jël jinne extraordinaire parce que mooy li may la rek parce que man dama mos a gëm ni pour Dakar am ko feneen Cheikh Sadibou day métti trop moo tax ma waxoon El Hadj Maguette waxal ak booy si lañ jógee ma jot leen appel vidéo ñoom ñaar ñëpp ma leen ni sa waay xoolal compétition bi amul dara gis nga Kaolack Fatick moo gën a danger foofu suuf léegi fexe leen ngeen jëkkante Kaolack ngeen bëree mais boo xoolee 76 bi sax mu may wax non damay ma nga ni booy ndànk compétition du nii damay dem daanu billaay nang compétition du nii donc nag yàlla mooy maye quoi mais day fi doon loo xamante ni pour ñoom ñu xam ko day jafe maanaam yow wóor nañ tey daanu na bu ma daanuwaatee dina métti si compétition bi te yaa war a dugal gars yi comme Mbaye Diop ni nga ko gëmi man bu doon Mbaye damay gëm ni tout le temps da koy gëm gisoo bu Moussa ne 66 buñ Fatick daanee wala ku mën ni doon Mbaye day ñëw dugal force danaan gars yi may leen moral te boo xoolee bi mu nekkee 86 te yàqu si dara Mbaye dem na fa ñëw boo xoolee combat individuel bi sax gars yi xam naa donc recours Fatick Dakar mais bu Mbaye Diop bi moom fekkantewuñu bu Sini bi sax d'accord naa moom mu ni ma mais boo xoolee Mbaye Diop fekkantewuñu bi muy teg bii boobu équité na bii mais nag comme Dakar ak Fatick seen premier recours par équipe bi xam naa peut-être moo tax gars yi
woon mooy loolu coow li bari mais mooy li ma la rek ñu nekk équipe bu am jom nag booy Dakar yi waaw dëgg fa yàlla am nañ jom jooy métti bi ñàkki wallaahi man mii sax bi si ni daanoo dama jooy parce que damay dem ba yëg sama bopp foofu noonu damay dem man bi ma leen yóbboo daaw dama leen ni booy bu nooree métti yóbbu leen ñu 2-2 ma géré ko moo tax bi ñu demee daaw bi ñu demee ba dem 2-2 hélas mi mu amoon yaakaar hélas ñëw fa bu da daan ko jëla bu gaaw ñu yóbbu ñu 2-2 hélas wax di jooy ma nga ne maa leen ko ñaanoon seetaan leen ma ngeen xool dem encouragé leen te maa ngi war a dem bëri ji ak général Malika mais maa dem encouragé leen téye père Kayre téye loge bi nii wax ak moom ni koy père mu ñaa xoolal bu baax dama koy daan parce que boobu gëw ma ni war na maa mën a tas seen yaakaar xam nga moo tax ma dem ak xel mu dal dem ak moralement bañ a une opération xam ni compétition la mais jëkkante la rek mooy li ma la rek looloo tax tey début bi amee ma gis sama bopp ci biir compétition bi yàlla xam na loolu te mën naa ni donc nag nekkuma fa mais am naa lu ma suyee bu baax a baax a baax ndax li tax loolu mooy tey waroon na ma gën a mën mais donc bureau ma waroon na ma gën a mën a dem taxaw booy si côté yëpp mais gis nga équipe bu Dakar dafa nekk loo xamante ni tey man dafa amoon yéene Kaolack nag mos naa ko yéene compétition bi parce que li ñu ne woon mosu ko jël mais dama bëggoon Dakar jël ko 4 fois après bu déwénee Kaolack jël ko affaire yooyu mais compétition la boo xamante mais ñoom am nañu un président Mame Kor Faye boo xam ne il le mérite moom tam président Kaolack non mérite nañ depuis qu'il est là mais il fait des efforts surhumains ay efforts yu doy waar mettre xale yi si dans des conditions extraordinaires man pour man jëluñu ko pour kenn ku dul le président Mame Kor d'accord naa parce que ndax lan Kaolack chaque jour saa bu ñëwee te noonu la mën a sonne si mbër waaw Kaolack jël nañ mbër bu ne mais gis nga yàlla dogalu ko Papa Ngane dama koy wax dem ñoom Ganceen ñoom Rajaxe te ñoom ñëpp mais Caaka Fay jaar nañ fa Papa Ngane depuis boobu ba tey Papa Ngane mooy nekk si 86 ren sax ak daaw la yéeg 100 kilos dama ko wax booy dem ma leen ni kii moom da ko mérité parce que li tax Papa Ngane mooy dafa duj lu métti am na benn chef de l'État bu ma ko fekke woon Mbour jour boobu béréw ma Thiès moo ko jëloon ci kaw Thiès moo gañoon chef de l'État bi Mbour waaw moo ko mais Papa Ngane dama ko mujj yërëm barki alxuraan compétition bi métti ci moom trop gisul dara dem na ngemb bu ne takk naka affaire bi boobu maanaam dafa yàgg daj lu métti biir Kaolack quoi mi sax yow xam nga si dara dal na ma Jurbel dem nga foofu ñu ne mais gars yi xamee wuñu Tony bi ma dalee xam ne lu ñu 5 millions bu 10 millions bu ñu teg Ibama mu jël ko dem Jurbel réer xamu yow mi sax boo ko yëngal boo ko kii donc dara si daal moom moo xaw a demee moo demee noonu moo tax bi ma ñëwee boo xoolee bi ma jógee Jurbel ba ñëwaat Dakar dimanche yooyu yëpp maa tegle waat te ñi ma doon daan foofu laa doon daan fi ay muy mais moo la xam ne compétition chef de l'État dafa doy waar gis nga boo xisee ba réer si compétition bi bokkatoo tout le temps mooy li may wax rek boo xoolee Ndiol Wala tey maa ngi koy wax booy bi ñuy duggee si ñu naan non Ndiol Wala mënul bëre lii mënul bëre ma leen ni dina gis parce que xam nga la moo tax sóoruñu ko te première fois am la chef de l'État dafa bëgg gan mais yow mi nga xam ne yaay titulaire bi gars yi duñu la sóoraal parce que li ñuy sóor mooy Ndiol Wala mënul bëre saa ngem bu la jàppul du bëre te xool exploit bi ñu def delluwaale da si génn a Fatick carrément champion yëpp moo leen daan Paul Manta daan na Paul daan Selembele daan ñooñu ñëpp moo la xam ne chef de l'État moom waaw kay gis nga noonu la dem ku ko daan waaw mën ngaa bëri champion la de di gisoon ni mu daanee Paul Manta Paul Manta expérience daf ko expérience Paul Manta foofu maa ngi ko je lui lance un appel parce que kenn xamee ko woon indiscipline gis naa keroog mu dem ñu daan ko te dafa daan waa waxul dëgg dafa daan parce que ba ñu yegg ci suuf gis nga la xewoon ci Yékini ak Baboy la xaw a def mooy dafa teg loxo conc bi la teg conc bi mu ko tegee nag tourné ci kaw may ko moom mu daal di teg fees moom mu soog a wadd kon nag moom moo teg fees laata kii mais jarul ngay dem yow xale nga mën nga bëre mais yooyu dem di table technique di leen wax di joxoñ buy sànni loxo loolu mën na du yoon image la quoi parce que mooy li may wax rek gis nga compétition moom su amee ñun ñëpp ci biir te bu jeexee jeex na comme maanaam am na loo xam image ba dafay def na rafet parce que man damay gis ni lépp lu Reug Reug deful ci image su làmb Franc defu ko pour ñun waruñu si war a nekk parce que ñoom def nañ ci làmb loo xamante ni mosoo toog ñu ni Reug Reug moo poñe arbitre bi mosoo toog ñu ni Franc moo poñe arbitre bi kon ñun warul feeñ ci ñun parce que dañuy daanante Sélé daan na Paul Manta ay yooni Paul day daan Sélé noonu et puis sax Paul Manta dàqul bëri Sélé su dee bëri rek Sélé mën na doon mag bon dama koy tooñ dem bi ñëw rek ñoo daje si kiiwu douane bi Gambie mu naan ko ancienne gloire nga muy re mais Sélé kenn dàqu koo bëri tey ji rek maa ngi seetaan benn vidéo bu ko min jam di tooñ mu naan non Sélé damaa sàcc daf maa nax ay extra di valider victoire bi moo lay xamal ni gis nga comme lam doon def mu ngi koy regretté macha allah xam nga parce que lamba moo demee noonu moo tax premier réagir mbër moom jarul di tontu quoi am na solo kontaan nañu baax réaction bi ak ci kanam nag dinañu def page lu yàgg-yàgg ci Eumeu Sène nag ak Franc parce que gis naa leen bu baax mais yow tamit coach Assane de loin yaa ngi doon seetaan
drapeau chef d'appui noo ko gisee jàngat ak jàng. xam nga football moom moo bëree yem rek. parce que équipe la. tey xëy na li waa Dakar doon def. tey moom la waa Fatick def. moom la waa Kaolack def. parce que affaire bi liggéey la rek. liggéey la entourage ak expérience. surtout. nit nag mënoo dugg ci benn compétition tey rek. nga maîtriser ko tuuti. day xaw a jafe. foo nga jël temps. foo nga jël temps Fatick ba mu koy jël. waaw Dakar da doon ñëw di jàng. gis nga 76 en 2016 Kaffrine. équipe bi nga xam ne 120 kilos Reug Reug la woon. 100 kilos Zambala. Zambala ak Reug Reug da leen ne am leen benn. 3 yi am leen benn li si des ñun dañ koy gérer. gis nga mais ñoom pour ñu am benn sax problème la. dañ daan mais ñu ñëw di jàng ba gis nga léegi xam nañ affaire yi. regroupement la ñuy def ni ñëpp. jël sélectionné maanaam jàng la rek. waaw jàng la quoi. mooy année boobu Fodé Sarr ñëwee. ak Reug Reug. Fodé Sarr ak Reug Reug. année boobu équipe nationale bu Dakar bu équipe bu Dakar bi dafa neex. waaw. Fodé Sarr moo nekkoon catégorie 120. Reug wàññi poids am topp ci ginnaaw équipe bu Dakar. ah. Fodé Sarr Fatick. waaw Fodé ak Reug Reug ñoo bokkoon. est-ce que du Zambala peut-être ñu bokk. ñoo bokk équipe. équipe nationale non drapeau voilà CEDEAO la ana bu la dee woon Reug Reug CEDEAO la woon année boobu la ñu génnee chef de l'état ñoom ñoo génn ñu sélectionné leen présélection ñu dem équipe nationale dem CEDEAO boobu la leen Reug Reug sax dafa amul problème foofu parce que dañ jël Reug Reug def ko 100 jël kii poids lourd mais Reug Reug da leen ne man 100 bi ngeen ma def dama leen xeeb maa leen mën dëgg la moo tax saa yi bu bëree na pare danaan bëgguma ñii jox leen ma ñëwee moo tax année bi soob ci la yéeg 100 000 boobu nag dañoo day woon nag voile d'or waaw voilà ma jox ko palaatu laax bu mag palaatu laax bu mag moom Reug Reug moom Reug Reug waaw bu ko fàttalikoo waaw mu ne ko tëf waaw fekk sama benn copain bu ñuy wax Jean mu ne ma ponkal mees yi géej gi waaw da ngay ponkal lu kii moo la gën a ponkal ba waa ji fee ñëw samay tànk man leen jox leen ko kii champion la waaw ñu toog di waxtaan quoi moom Reug Reug mu Reug Reug boobu siiwagul noonu sax xam naa ni waaw saa gars yi teel ko plate bu baax